ñu ne li ñu gën a yëkkati mooy investiture Ali Mané pour le conseil départemental dafa ay lu ñu tuddee amalgame loo xam ne tey jii dinañ ko éclairer fii nii ci Kër Gambo mooy lan mooy tey am nañu jog ñoo xam ne ñu bari ci commune Paoskoto di wax tey jii Dingiraay mu nekk pomo économique gu Paoskoto bi ñuy ñëw case de santé bu ñu réceptionné moo fa nekkoon boo xam ne réceptionné guñ ko woon moo fa nekkoon amuloon matériel non seulement bi mu ñëwee lim njëkk a def bi ñuy réceptionné salle case de santé bi daf ko transformé en poste de santé indi matériel médical def si dem uti ji infirmier ak sage-femme ñu recruter leen avant année bi di jeex 2017 mu indi plus de 45 millions pour ñu tabax en tout cas ce poste de santé mu équipé leen ak ambulance boobu tey jii ba tey moo nekk foofu noonu ci poste de santé bi mu équipé poste en ambulance est-ce que vous avez dit donc loolu ci wàllu santé lam ci def bi ñu ñëwee les relais communautaires ci ju mag yi rek lay wax mais tey dama jàpp ne am na ñu nga xam ne amuñu benn vision di jóg ne wax ne la commune bi la ñu soxla tey dama seetaan benn élément boo xam ne un des leaders yi ñu yaakaar ne tey ñoo waroon ñu ne dañoo soxla la commune ñoo taxaw di koy def ñu def ko Dingiraay ci semaine bi passé rek yàggul dara en l'occurrence je crois Ami Mbacké Thiam moo ko def mais boo ko dégloo et image boobu dinaa ko wax parce que tey dafa am loo xam ne gàcce la parce que yow bu dee da ngaa soxla commune déjà moom xamul sax déjà commune bi ñaata dëkk la parce que li ñu wax ñoom ci élément bi dañ ne si 37 villages yi nga xam ne moom la commune bi am 32 villages ñu ngi fa teew te commune u Paoskoto nekk 47 villages yow nga ne da ngaa soxla commune xamuloo sax commune bi ñaata dëkk la nekk nga ne commune boobu nga soxla élément bi dinaa ko yónnee ci YouTube bi ña fa jël parole di wax moom Ami Mbacké en tant que responsable ñu ne moo nar a nekk en tout cas candidate pour la commune amul waxul xam nga lan la wax mu ne moom sportif la xaw ma dangay entraîner c'est-à-dire amul benn discours boo xam ne nit mën na ko jàpp ci la mu wax et loolu c'est une honte pour en tout cas commune bi nii li ñu bëgg a leeral nag foofu mooy buñ ne Ali Mané dafa nekk le président dafa nekk candidat pour le conseil départemental ñu ne waa soxlawul commune bi tey la gën a soxla la commune de Paoskoto parce que dama ne commune Paoskoto ak képp ku ko mën a yore suba même bu nekkoon Ali dafa nekk président conseil départemental kum ko dénk moo lay jàppale pour que nga tabax cette commune là parce que lam fa def amul kenn ku ko fa def depuis bi ñu commencé en tout cas décentralisation en 1972 le Paos nekk communauté rurale ba bi ñuy ñëw en 2014 ñu koy érigé en commune li mu fa def si à l'espace de 5 ans pendant au moins lu ëpp ñeent fukki at wala juróom fukki at loolu amuloon fa parce que bi ñuy ñëw on avait que juróom-ñeenti dëkk moo fa amoon électricité mais tey jii dem leen ci de commune ba ngeen xool ñaata électricité moo am lampadaires yi ñuy wax noonu mooy lampe solaire yi ngeen di gis noonu 5000 lampadaires la woon ci Sénégal dans ce département là bu ñu ko jëlee ñeenti commune moo fi amoon lampadaires yi mooy Porokhane Paos ak Nioro Taïba Niassène récemment la ñu door a am te loolu aussi attache bu mu am ak relation bu mu am moo tax Ousmane bu waxee ne Ali est un homme international loolu c'est vrai parce que demal dans la sous-région amul benn autorité boo xam ne nii moo xam muy Guinée muy ci yeneen pays yi nga xam ne ñu ngi ci kii bi haute autorité yi fa nekk yëpp am na ak ñoom relation pour dire que tey jii nii Ali li nga xam ne loolu lañ nar a def moom li mu liggéey ci commune bi ñëpp gis nañ ko te xam nañ ne bu amee keneen ku mu fa jàppale moom ñu teg ko ci conseil départemental bi mu ëmb département bi yëpp tim véritablement les 15 communes du département Paos mu ut koo xam ne dina fa nekk mu ànd ak moom ñu liggéey véritablement lam fa def parce que ñun fi ñu jëm mooy li ñu bëgg mooy ñu dem vers le développement économique parce que nag bala ngay wax naam da nga fay nekk parce que bi ñuy ñëw ci commune bi wax naa la bu ñu jëlee li ñu tuddee les services sociaux de base ñi nga xam ne dañuy def politique wala nekk ci wala économique xam nañ li may wax loolu ça a été un défi muy wàllu wér-gu-yaram muy wàllu sport muy wàllu santé muy wàllu culture loolu dañ ko war a liggéey ba nga xam ne tey jii nii buñ fa jóge ko dinañu am loo xam ne nii mooy tax ñu mën développer Ali si vision am tey dem na ba nga xam ne am nañu li ñu tuddee une délibération mu ne la maison de l'outil maanaam képp kuy artisanat képp kuy ouvrier dans cette commune là dañ la bëgg a organiser de sorte que
suba buñ fa jógee ko di nga am ay organisation yu nga xam ne ni dinañ am ay jeunes entrepreneurs ba moom ni mu nekkee entrepreneur nga xam ne tey mu ngi employé beaucoup de sénégalais loolu la ñu bëgg suñu artisanat suñu ouvrier yi ñu mën a am loolu. maintenant loolu c'est une démarche boo xam ne nii ci foofu la ñu jëm maintenant ñuy wax dingiraay parce que boo amee benn idée boo xam ne yow fi ngay taxaw nii rek ngay gis mënuloo am xam-xam parce que dingiraay ci ndaje boobu may wax am na ñu nga xam ne li ñu doon kaas ñu ne le marché de dingiraay luuma bi fi ñu ko tabax ñoom ñu ne amuñu vision parce que bu ñu amoon vision fa luuma ba nekkoon lañ koy bàyyi nga xam ne loolu vraiment nit ku ñàkk a xam-xam rek mooy xalaate noonu déjà luuma ba fa mu njëkkoon nekk dafa xat te kenn ku ne gis na ne luuma bu amoon dingiraay insécurité bi fa doon am nit ñi ci kaw tali bi lañ doon lal te amuñu vision parce que bu ñu amee vision man dama ne dingiraay ku dee xam bu dee ne da nga koo bëgg te bëgg ko liggéey dingiraay war na nekk benn pôle économique boo xam ne nii Sénégal yëpp dina nekk vitrine am parce que dingiraay mën na am capacité boobu noonu mais loolu lan lañ war a def fi marché bi nekk boo leen xoolee carrière moo ko wër carrière boobu c'est récupérable ñu terrassé ko viabiliser ko def ko ay parcelles gis nga boo jëlee Kër Souley Thiam ba dingiraay foofu war na mën a nekk lu ñu tuddee pôle urbain parce que dingiraay am na dimension boobu noonu dingiraay am na capacité boo xam ne tey jii ñu am fa benn pôle urbain boo xam ne nii lépp luy wàllu koom-koom da nga ko fay jëlee ba nga xam ne dingiraay dina nekk un centre boo xam ne jawbe dina romb jawbe parce que mën na doon ba nga xam ne nii luuma boobu dañ koy transformer en foire nga xam ne au moins dina doon luuma boo xam ne nii dina war a mën a am 3 jours ñetti fan luuma bi samedi la mais luuma bi war na mën di commencer vendredi samedi dimanche ba lundi ñuy def luuma mais loolu nag vision moo koy def ak xam-xam moo koy def mais malheureusement ñi ma dégg ñuy wax ci commune bi fii nii yëpp dañoo foog ne caaxaan la te affaire bi du caaxaan parce que c'est une institution république la ñu nekk te jàpp naa ne aussi askan bi ñor nañ ñor boo xam ne nii xam nañu ne véritablement ñi nga xam ne war nañu mën a porter le développement de cette commune là dinañ leen ko confier Alimane donc comme ni may waxaat encore une fois tey la gën a taxawaat pour gunge la commune de Paoskoto fi mu ko jëlee woon kenn ñëpp xam nañ ko fi mu ko yóbbu gis nañ ko mais bëgg na ko yóbbu fa ëpp foofu parce que li mu bëgg wax naa leen bëgg na côté artisanat war nañ dem ba am loolu mais ci wàllu mbay mooy la vallée la bi ñu am muy xuur bi foofu noonu ak boo demee Venthiéwi ci fii barrage bi nekk foofu war nañ mën a dem ba nga xam ne ni plus de 500 wala 1000 jeunes dinañ leen fa defal ay aménagement ñuy mën a dem di def ay produits agricoles ba nga xam ne nii parce que li ñu yaakaar muy mbay mi ñu mën a am nos jeunes la fixé leen te loolu mooy option bi parce que boo leen xoolee tey jii la commune engagé nañ ko ci li ñu tuddee entente des communes du bassin versant de Kër Diatta mu nekk juróom-ñaari commune ci fukk ak ñaar yoo xam ne nii ñu ngi ci benn entente boo xam ne adduna bi ci foofu lañ nekk di dox parce que deuxième phase acte 3 de la décentralisation dañoo war a dem vers ce qu'on appelle les pôles territoires maintenant bu dee ne yow da ngay ñëw ci commune bi déjà nga ne damaa soxla commune bi di am idée sectorielle di wax ne non ñun ñi dëkkee côté Dingiraay dañoo war a jël commune bi yow du yaay développer commune parce que bu dee ne commune bi dañ ko jël war ko boole ak yeneen commune pour ñu am ay grande entité yoo xam ne mooy mën a tax ñu mën a def ay développement yow nga ne da ngay ñëw commune bi nga nekk sax da nga koy jéem a xaaj xam nga ne kooku bon am nga vision pour développer amuloo dara xamuloo foo jëm et je sais que askan bi ils sont aussi mûrs pour loolu bon li ñu war a def mooy aali ñu gunge ko au conseil départemental mu parrainer quelqu'un koo xam ne dina ko mën a teg ci commune Paoskoto jàppale ko dimbale ko parce que li ngeen di wax fii comme réalisation en 2014 candidature pour la commune de Darou Salam xawoon na poser problème moom moo def pression ci xaritam tab Moustapha Thiam bi nga xam ne ñoo jàngandooroon Tafa jaar fi nag def fii parce que Tafa wax nañ léegi xëy cëpp yooyu il faut ma leeral ci tuuti parce que bu ñu ko waxul mën nañ wax ne en 2014 Tafa dafa nekkoon xëy cëpp mais kuy wax loolu da nga xamuloon parce que Tafa tey bëri na ñoo xam ne fii nii ci cette commune là développement lu ñu fi am war nañ ko gërëmee Tafa Thiam te li may wax man xam naa ci bu baax li may wax parce que seul COP yi njëkk a am ci Sénégal ñaar lañ woon moom moo nekkoon benn bi Tafa daf fi jaar def fi li mu fiy def ba dem Europe loolu moo tax bi mu ñëwee affaire bi dafa yomboon donc vision bi Ali amoon ba dem jëli Tafa ne ko kaay ñu ànd liggéey pour que nga toog Darou Salam je crois que tey regretté wu leen loolu cette même vision la Ali di am ba mën a jël le conseil départemental am ku mu confier Paos ànd ak moom jàppale ko dimbale ko ba li mu commencé tabax Paoskoto ñu mën ko taxawal ba nga xam ne dinañu dem ba dootuñu waxati ay hôpital ak ay terrain mais dañuy wax ne liggéey bu ñuy produire ci ndaw yi ci jigéen ñi ba nga xam ne kenn ku ne boo lambee sa poos di nga mën a faj sa soxla ci côté boobu lañu nekk di dox
bon ñu jàpp ne Ali tey la gën a nekk candidat pour la commune de Paoskoto parce que si commune boobu lay yéeg pour mën a dem au conseil départemental.